paas wala nee na kaay ma wax leen nooy def ni ñuy def rasulillah nee na xoolal bu wax ji bëri bëgg na rasulillah rek na nga bëgg jël màkka mel ni ziar ji nga rasulillah ñu bëgg rasulillah def ni ñu màggal ñool màkka sëriñ Adama bor mi nu mu nee na kenn ku nekk ka nga sopp nay na la ñun ci sopp mooy rasulillah ñëw nañu sëkk moom sëñ Pape Sow borom campement ma lay ziar sëñ As boo ko neexoon mu ne asraxati dunya woy yi dana baax mais lan moo tax mu ne la asraxati dunya lam boobu sew sew la man mi mu ne la asraxati jëm naa ni leeral na moom ñoon Makka ak dunya adduna bi nuuri bayaanihi ci leeram bi te mooy alquraanu karim tant que man mi nu ma nee na ala fi maa ngi naqarlu looy naqarlu mu ne ala ma faatani li ma faat lu la faat mu ne ayaanihi gisuma rasulillahi Mamadou nag nee na man mi nu ma ne ñoom Makka bu lay wax am hurumi janaani yi muy wax ci xolam la koy tëddee moom rasulillahi ay waay basirun day bëgg moom rasulillahi basirun day gis moom dal Makka waaye comme que temps bi dafa gàtt nag dama bëgg ngeen ñu taxaw ñu màggal Seexu Tijaani bàyyi Mouhamadou Kabir bàyyi Mouhamadou Habib bàyyi Ismaïla bàyyi Moutar une plus grande scène c'est le daayira de la prophète Moustapha Mouhamadou Kabir et Mouhamadou Habib et Ismaïla Moutar yaakaaru jaam yi ak ñu bëgg Seex Seydi Ahmad Tijaani Seex mooy ki yàlla yëkkati dara jàmm moom Seex yaa ngi ila farsul malaka mooy mbéyum nguur la ñu jënd mooy Seexu Tijaani Ustaadu sunu sëriñ mooy Seexu Tijaani sunu royukaay mooy Seexu Tijaani sunu jiit mooy Seexu Tijaani mooy Seexu Tijaani mooy kooku ba ñuy xam wilaayam boobu Adama amagul moom Seexu Tijaani kooku mooy sunu sang ba Seexu Tijaani mooy ki yàlla nëbb moom Seexu Tijaani mooy ki yàlla kaste moom Seexu Tijaani mooy sekkere yàlla moom Seexu Tijaani mooy magal Seex Seydi